fii ak ñoo ngi bennoo askan wi yépp rawatina ndaw ñi bu kenn duggati seen diggante ci kaw kii jullit la kii catholique la bu kenn duggati seen diggante ci kaw kii murit la kii tijaan la kii ibaadu la kii xaadir la kii laayeen la bu kenn duggati seen diggante ci kaw kii daa xees kii daa ñuul kii jaas la sant kii mbay la sant bu kenn duggati seen diggante ci loolu bu kenn duggati seen diggante ci kii APR la bokk kii AFP la bokk kii PDS la bokk kii le grand parti la bokk kii politiqueul déedéet yooyu kenn ku ci nekk libre nga ci tànnal sa bopp programme bala doy wala leader bala doy nga ànd ak moom waaye xamal ni yéen jeunesse bi yéenay doon réew mi ëllëg yéen jeunesse bi diine ji ëllëg dañuy dem bàyyi leen ko fi kon waajal seen bopp te xam ne keneen ku nekk ci geneen làng ga am lu la wuutaleeg moom ci gis-gis wala ci choix moo xam politique la moo xam ci gis-gis la ci diine ci ngëm-ngëm ci xalaatin loolu xamal ni da ngeen cee wuute rek waaye yéen a bokk lenn lu leen di jariñ yéen a bokk liy seen rasumaal yéen a bokk lépp bu dara doxati seen diggante gis nga tant que lii mi ngi am réew mi képp ku ko man di yor tey jii ak ëllëg dana leen bàyyi xel ndax mbooloo mooy doole boroom xam-xam ba bi mu demee ba nekk ci ay bisam yu mujj dafa woo ak njabootam ni leen dem leen ngeen taxanal ma biñ demee taxani ba del si ñëw ni ko bàyyi taxan nañ ba noppi mu ni leen dama bëgg ngeen dem matt ma yépp ngeen damm ko te ngeen bàyyi say wi noonu ngeen damm ko njabootam nekk ci kër ba sonn mënuñu koo damm ñëw ni ko bàyyi mënuñu koo damm de mun leen léegi kon dem leen ngeen tekki buum nga ko yeewoon buum gi di Sénégal buum gi ko yeewoon tekki leen ko su ko defee nag ngeen dammal ma ko jël ko par benn mat ñu daal di koy yëkkati daal di koy damm fi saase mu daal di gaaw mun leen lii mooy li nga xam ne moom leen fi bàyyil ci ndono mooy fii ak yéen a ngi ànd doon wenn say lu waay jéem ci yéen du gaaw a sotti te lu ngeen songandoo da ngeen ko daan waaye fii ak yéen a ngi taqalikoo lu waay jéem ci yéen mën naa sotti te lu ngeen song yi tamit du ngeen ko gaaw a daan bu dee da ngeen ko daan sax loolu nag njàng la moo xam ni man maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk jeunesse sénégalaise bi surtout la jeunesse muy ndaw ñu jigéen ñi muy ndaw ñu góor ñi ci bu ñu xamee ni Sénégal mooy buum gi ñu boole yeew buum googu nañu ko téye bu dëgër xam ni nag Sénégal moo ñu ëpp solo ndax man kenn la Ababacar Mboup waaye askan bi yépp bu ñu teewee loolu da ngay gis ni day ëpp sama jëmm ndax kenn ku ci nekk dañ ci gis sa bopp loolu nañ fexe ba ñun ñëpp kenn ku ci def mu def ko yitte waaye nag ñu xam ne xam-xam rek lañu mën a waaje ngëm-ngëm ci gëm réew mi ak bëgg suuf si yàlla nga xam ne moo tànn wàcce ñu fi waaye boole ci ak xarañte ak bëggante ak làmboo jikko yu rafet yoo xam ne waruñoo tooñ bu ñu tooñ ndax tooñ baaxul nañuy muñalante tey jéggalante kenn ku ci nekk sénégalais bu mu mën a doon moo xam yéen a bokk parti politique wala bokku leen ko moo xam yéen a bokk tarixa wala yéen a bokk association islamique wala yéen a ngi ci église bi wala nekku leen ci ñun ñëpp kenn ku ci nekk nay xool moroomam ci boppam li mu bëgg te bëggal ko boppam na koy bëggal moroomam yépp li mu yéene boppam na koy yéene moroomam yépp Sénégal ñun benn bopp la mënuñu koo xaaj ñaar kenn ku ci nekk bu taxawee nii rek man yaakaar naa ni réew mi dana dem te xam ni politique bi wër ta teqale kenn ak kenn man kii mooy sama sëriñ kii mooy sama sëriñ wala fii laa yaakaar wër laa teqale ak kenn man maa ngi ci église bi wala kii mi ngi ci l'islam bi loolu aussi waruñoo teqale ndax yàlla moo tànn ci xikmaam te yàlla juumul te li mu def du hasard boole ñu ci seen suuf boole ñu ci benn période te mënoon naa def ngeen dem ba noppi mën na soog a ñëw wala ma ñëw ba noppi ngeen soog a ñëw waaye moo nu boole benn jamono boole ñu ci seen suuf boole ñu bokk démb nekkandoo ci tey di bokk yaakaar ëllëg li ñuy bëgg ci suñu réew mi kon gis nga li ñu boole moo gën a bari dara waruñoo teqalee gone yi nañuy bàyyi yi tamit di jox cër mag ñi lu am solo la nit mën ngaa bañ a d'accord ak moom ah man de nangam gisewu ma ko nangam nii laa ko gisee gis nga boromam xel même ka ngay waxal bu la nangul bu demee du nelaw
ndax la nga ko wax da koy rappelé wu di dellusiwaat ci moom di fëgg buntam naan ko këng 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 gone gii sàngam de lim la wax dëgg la te fekk na moom waxu la lu ñagas waxu la lu ñaaw te it wan na la ne la ah li nga wax de man maa ko xamewul woon noonu waaye man de nangam ak nangam daal la ko jàppee daal lay démontrer moom li am te fekk la néew la teggi naa ko waaye loola du la bàyyi mukk sa conscience lay interpeller te nga xam ne lam la wax dëgg la kon yaakaar naa ni gone yi nañu jox cër mag ñi nañu jox cër aussi suñu kilifa yi nañu kenn ku ci nekk li nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp kenn ku ci nekk tamit la mu xam mu wax ko te yem ca la mu xamul mu maandu ca la mu xam na ko wax te yem ca la mu xamul itam mu maandu ca lii suñ ko defee rek réew mi dina sori kon ñoo ngi ndokkeel imam Alioune Badara Ndao ñoo ngi ndokkeel askanu Sénégal surtout la jeunesse ci mobilisation bu exceptionnelle bi ñu def tey ji loolu lu am solo la li ci am solo rek mooy buñ ci jàngee lii rek dinañ xam ni kon noot gi ñu yàgg a noot li tax mu possible mooy teqalikoo gi ñu teqalikoo rek nangu ñu teqale ñu la ah yow de yow lii concerné wu la daal di fexe ba gis sa beneen moroom ni la ah ñii xanaa xamoo leen nangam ak nangam loolu finalement ñu koy cultiver suñuy doom di juddu suñuy sët juddu ñeneen a ngi judd kenn ku ci nekk fekk ko fi ñu koy déyante naan li waxtaanu biir néeg la su ko defee loolu nit ñi jàpp ko nga xam ni maslaa la ñuy defante ci kaw nii rek waaye dafay dema dafay obstruer sax dëgg-dëgg li war a yóbbu réew mi ci kanam ndax kenn ku ci nekk jàpp nga ni sa moroom ci njuumte la nekk sa moroom maanaam pas-pasam baaxul sa moroom li mu nekk wéru loolu dara gënu koy lu doy waar te lii loo ci seet boo demee ba ci biir da nga gis ni say noon képp ñoo fexe ba fabriquer loolu fi mu nekk nii teg ko suñuy loxo ñu koy yéyante ay nopp ku ci nekk di ko di naan la lii nag waxtaanu biir néeg la waxtaanu biir néeg la gaa ñi de xanaa xamoo leen gaa ñi nangam ak nangam ay waay lii tant que bàyyi wuñ ko bu ñu toogee ci seetu xanaa bu ñu xoolee suñu bopp war nañoo am jafe-jafe lii nii lañu war a dunde rek di continuer di dund ci nii réew mu des ginnaaw bu ñu doon seet réew yi gën a des ginnaaw ci àdduna bi Sénégal ci la bokk te pourtant de manqué wuñu aw nit manqué wuñu ay ndaw manqué wuñu aussi li yàlla jox ñëpp muy am xel. dafa am benn reportage bu ma seetaan ci Corée du Sud ñu gis ni foofu seen ndaw ñi seenum njàng dañ ci caaxaanul duñ ci fo danañ jàng presque 16 heures de temps par jour wala lu ko jege. donc loolu jaaxal ñi doon def reportage bi ñu leen ben rythme bi c'est infernal li xajul ci xale yi dañoo am ay droit dañoo nangam benn parent bi daal di tontu daal ni ko ñun Corée du Sud amuñu ressource naturelle ñu pétrole amuñu dara li nit ñi yaakaar ci koom-koom mu nekk ci suuf amuñu ci dara ñun ba ci kaw suuf si nii sax yaakaaruñu fu mën a bayee ñun yooyu yaakaaruñu ko léegi ñun lan lañ am ñu ni ko ñun nit dong lañ am te nit bopp dong la am moo tax ñuy investir ci bopp nit ñi ba fu nit ñi taxaw danañ fa mën a taxaw siggi lu nit di mën a am danañ ko mën a am waa seetlu ma boobu ngëm-ngëm ak philosophie waa Corée du Sud buñ mënee am loolu Sénégal war nañ ko mën a am ñun tamit ni ñuy defee suñu xarañte ci xaaral ma tuumaal diw sàngam nangam xaaral ma xool nan la yàqe diw sàngam ñu tuumaal diw sàngam kii nañ ko fexe ba li mu bëgg du sotti nangam ñii jaar fii xaaral ñu yàqal leen xaaral nangama nangam ma sosal diw sàngam wala ma tuumaal ko wala nga nangam loolu nit ki su koy def ba nit ñi tàmbali muy yaatu nit ñi di yàqante loolu fan la mën a jëme réew mi da ngay gis ni tey sénégalais bu doon jóg sax di entreprendre di góorgóorlu fi mu nekk nii jël ay risques sax léeg-léeg jàppale ab jàmbur sax daf ñu koy gënal lii nag jafe-jafe la teel leen a inculquer valeur yoo xam ni dañuy xam ni jàppale sa mbokk mooy jàppale sa bopp moom it bu ko jàppee noonu da ngay gis ni lépp dafay dox ndax ku ci nekk da nga yéene sa borom ndam da nga yéene sa borom jëm kanam waaye da nga yéene yi tamit kon sa bopp yow sa bopp ndam ak jëm kanam loolu daal mooy li nga xam ni man jàngat naa ko ci. troisième élément bi nag mi ngi jëm ci
ànd sàmm jikko yi ak combat bi nga xam ni ñoo ngi ci. xam ngeen ni la proposition de loi déposé nañ ko depuis le 22 décembre 2021 ñoo ngi ci. beneen élément bi nga xam ne moo ci desoon nag mooy jëmmi agenda bi. agenda bi vendredi bii passé vendredi la woon su ma juumul le 24 wala le 25 bind nañu le secrétaire général des Nations Unies donc bataaxal bi mi ngi nii. le secrétaire général des Nations Unies bind nañ ko bataaxal pour wax ko ni ko ñoo ngi koy ñaan moom bànqaas bi mu yor ak yi ci aju yépp seen mébét yi ñu am ci Sénégal ñu dakkal ko ndax au nom de la diversité culturelle ak de la souveraineté des peuples askanu Sénégal gisul ñoom li ñu gis bëgguñu li ñu bëgg kon nañu may jàmm askan wi te may jàmm suñuy njiit te bàyyi pression yi nga xam ni tamit ñoo ngi koy def ci askan wi su ko defee tamit lettre bi boole nañ ci pièce jointe mboolem signature yi nga xam ni si yëpp moo accompagné woon pétition bi signature kilifa diine yi yëpp boole nañ ko ci. noonu yi tamit la ñu saisiré le directeur général de l'UNESCO ci même jour bi mi ngi nii moom tamit pour demander ko à ce que gis-gis bi mu am ak naal yi mu am ci biir Sénégal rawatina ci système éducatif bu Sénégal muy jëm ci étendre fi yaatal fi li ñuy wax le programme les principes directeurs internationaux sur l'éducation à la sexualité muy éducation complète à la sexualité boobu UNESCO naal te ñu ko doon def ci séminaire fii ci Saly ci Ndakaar ci Sénégal loolu tamit ñu bind leen ni leen loolu dëppoowul ñun ak suñu gis-gis dëppoowul ak suñu ngëm-ngëm bëgg nañ loolu ubbeeku ci àdduna bi mbootaayu xeet yi ñu weccante kenn ku ci nekk li mu am mu indi ko waaye nañ ñu bàyyi li ñu am ñu indi ko waaye nag duñ ñu kaay leen nag ñu bokk mbootaayu xeet ba noppi waaye yéen amu leen xalaat amu leen gis-gis amu leen ngëm-ngëm te amu leen lu ngeen ëndaale amu leen mbatiit kon toog leen rek ñu wax leen li ngeen war a gëm wax leen li ngeen war a gise wax leen lan moo war a doon mbatiit mu baax bu ko defee tamit wax leen nan ngeen war a taxawee loolu tamit bokkul ci diversité bi nga xam ni diversité culturelle la. war nañoo xam ne askan yi dañoo wuute démb wuute fu nu jaar wuute yi tamit ay pas-pas ak i xalaat ak i mébét kon ñoom suñu gisee ni ñi nga xam ni am na ñu nangu loolu ci askan yi ngir góor ak góor mën a sëy jigéen ak jigéen mën a sëy ku bëgg a soppi sa awra soppi ko loola moom xawma fu mu xew waaye sénégalais yi gisuñu loolu te loolu buñ ko bëggee dugal ci biir système éducatif bi mooy ñoo ngi waajal kon suñu doom yi Ababacar Mboup bu fi jógee doomam dana ko nangu wala ab sëtam loolu yi tamit demandé nañ leen à ce que nañ ko arrêté au nom du peuple sénégalais ak ci xalif généraux yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo signé woon pétition bi. beneen bi ci des yi tamit mooy saisir nañu toujours le vendredi bi passé le 25 février le président de l'Assemblée nationale su ngeen gisee waaw yaakaar naa mi ngi nii. le président de l'Assemblée nationale saisir nañ ko moom tamit à la date donc mi ngi nii ak accusé de réception bi ngir wax ko moom président Assemblée nationale ni ko kat Sénégal réew la moo xam ni réew mu ñu wax ni moom boppam la ngir doxal nag ay mbiram ak li mu maase bokk ak doxal li am ci pénc mi dañoo taxawal ay institution Assemblée nationale benn la ci institution yooyu moom mooy kiy teewal askan wi mooy wote loi yi mooy saytu li nguur gi di def te it moom mooy saytu yi tamit li ñuy defal askan wi muy politique publique yi te moo koy def ci turu askan wi di ko defal itam waaye nag mu am loo xam ni dafa gàllu ci loosam mooy li muy def da ko wala leeral askan wi di ko rendre compte te di ko waxit li am waaye loolu nag bokkul ci li nga xam ni moom la ñu seetlu ndax gis nañ ni assemblée nationale bu Sénégal mi ngi bokk ci PGA PGA mooy Parliamentarians for Global Action wala bokk action mondiale des parlementaires
bi nga xam ni boole na lu ëpp 14000 parlementaires ak téeméeri réew ak ñeent fukk ak ñett yoo xam ni dañuy défendre li ñuy wax àq ak yelleefu nit. àq ak yelleefu nit nag suñ la ko waxee kenn génn ci ñëpp ngi ci kon góor gi jigéen yaa ngi ci biir ak li ñuy wax état de droit jëmmi état boo xam ni yoon a fay teg waaye wan yoon état de droit waaye wan yoon la ñuy wax ndax yoon la woo xam ne dañoo bàyyi ñun africains yi ñu lëlu suñu biir ba tënk ni lii lañ jàpp ni mooy yoon wala day yoon woo xam ne dañu koo sax dañu koo dicté ak lan mu ni jëmmi démocratie ak lan sécurité humaine ak lan non discrimination et l'égalité des sexes tolloogu mbooleem góor ak jigéen di mën a am ak ci ñàkk a boddee bi nga xam ni foo ko déggee rek moom xamal ni mbir góor jigéen yi dugg na loolu nag lan ko wax ni ko ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo signé pétition bii te yilif lu ëpp juróom-ñeent fukk ci Sénégal yi ak lu topp ci lañ lay ñaane ci ak wegeel ak ci jox la cër ci lañ lay ñaane ngeen génn ci PGA. bu fekkoonte ni bi ngeen di def da ngeen a tàggu askanu Sénégal Sénégal du ci joxe ndigal ginnaaw Sénégal yi yëg na ko nag wax nañ ni nañ ko dakkal. moo koy waral. beneen bi ci des nag mooy bi ñu bind son excellence monsieur le président de la république moom bataaxalam ñoo ngi ko jox moom tamit àjjuma bi ñu génn le 25 février 2022 dañ koo wax ni ko yow kilifa ak réew mi ñoo ngi sàkku ci yow ci turu ñi nga xam ni mooy askanu Sénégal ak ñi voté ak ñi nga xam ne ñoo signé pétition bi mooy ñu arrêté agenda bi nga xam ne ñu ngi koy doxal ci biir Sénégal ngeen may ma jàng ko ci français. Demande d'arrêt de l'agenda pro-LGBT déroulé au Sénégal mooy objet bi. Excellence, nous avons constaté que le Sénégal a commencé à dérouler un agenda pro-LGBT depuis 2016 dans le pays. En effet, plusieurs éléments le confortent. Nous pouvons en citer 2 points. Premièrement, les dispositions de la Constitution, articles 7 à 16, consacrent les libertés et droits du citoyen dans la Constitution, dont des droits à un environnement sain, article 8. Les mêmes droits à un environnement sain sont réintroduits dans la Constitution lors du référendum de 2016. Encore des droits à un environnement sain. Des droits à un environnement sain. Déjà pris en compte ou impliquant des éléments manquants à la Constitution. Qui sait? L'article 25 alinéa 3 consacre des droits d'autrui. Qu'est-ce que cela veut dire? Qui est autrui? Je précise que les droits de l'homme sont de 1948, alors que les nouveaux droits de 2011. C'est le 4e point des 15 du référendum de 2016. Les deux réunis constituent ce qu'on appelle les droits humains. Deuxièmement, la vision de la SNEC 2 est de faire du Sénégal en 2026 un pays sans discrimination, conformément à la 4e obligation juridique fondamentale des États concernant la protection des droits de l'homme des LGBT, des Nations Unies. Qui sont réellement discriminés au Sénégal? Qui? Moi, je suis président. Troisièmement, en 2017, un ministère du genre est créé. Ministère du genre, ça veut dire quoi? Et qu'est-ce que cela implique? Quatrièmement, le terme orientation sexuelle est introduit dans la législation sénégalaise en 2017, dans le nouveau code de la presse, à l'article 18. Cinquièmement, les termes père et mère disparaissent de nos cartes d'identité nationale, les cartes d'identité CEDEAO. Sixièmement, le terme genre remplace celui de sexe dans nos permis de conduire. Septièmement, l'Assemblée nationale intègre le PGA, Action mondiale pour les parlementaires, des parlementaires, qui, entre autres,
œuvre pour l'avancement et l'inclusion des droits de l'homme des LGBT. Huitièmement, l'UNESCO, en partenariat avec le gouvernement du Sénégal, œuvre dans le sens d'introduire des modules intégrant le genre et l'inclusion des personnes d'orientation sexuelle et d'identité de genre différentes dans l'éducation. Neuvièmement, partout dans l'administration, des cellules genre sont créées. Dixièmement, partout dans les médias, il y a profusion d'images montrant les personnes LGBT. 11. La position officielle du Sénégal à l'EPI 2018, c'est que la loi n'interdisait pas et ne punissait pas l'homosexualité et qu'il n'existait pas, en conséquence, aucune personne détenue pour ce simple fait. Pour ce simple fait. Nga xam ni kon ku nu jàppoon sax lii taxul ñu jàpp la pour ce simple fait rek duñ ci jàpp nit attentat à la pudeur wala yu demee noonu ay tax ñu jàpp la. Comme ni ko délégation bi expliqué Sidiki Kaba Ismaïla Madior Fall aussi expliqué ko noonu ci tribune Nations Unies etc. 12e, l'agenda est en train de se dérouler dans le milieu du travail avec la charte d'engagement LGBT de l'autre cercle, signée par plusieurs sociétés opérant au Sénégal, dont Total, Orange, AXA, Areva, IBM, Veolia, Dell, etc. etc. 13e, votre ministre de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection de l'Enfance a sollicité la coopération technique belge le 26 avril 2021 pour une demande d'appui technique et financière au processus d'évaluation de la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre. Il relève l'intérêt que porte la coopération technique belge à la promotion du genre dans notre pays, le Sénégal. Ça me pose problème. Alors, compte tenu de tout ce qui précède, nous vous demandons respectueusement, au nom du peuple sénégalais, particulièrement au nom des autorités religieuses et coutumières, signataires de la pétition ci-jointe, d'arrêter cet agenda qui est aux antipodes de nos valeurs et croyances. Espérant une suite favorable à notre requête, je vous prie, Monsieur le Président de la République, de croire à l'expression de mes sentiments distingués. Donc, ñu boole ci pièce jointe yi ma tënk ko ci wolof dañ ko wax ni ko yow kilifa ak réew mi depuis 2016 dañoo seetlu ni am na agenda bu ñu doxal ci réew mi am na jiw wuñ fu ji te ñoo ngi koy roose ndoxum askan wi te ñoo ngi ko jiwal askan wi te askan wi bëggu ko ndax bis bu màggee ba meññi askan wi mooy seenu yàq